xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Malick Ndour di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien ministre de la jeunesse ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba waa Cour suprême jëlee ndogal daal di dàq requête bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias dugaloon foofee ngir ñu daal di annuler élection bi nga xam ne moom lañ daan amal ngir daal di tànn ku koy wuutu ci biir mairie ba ca Dakar kii di Pape Malick Ndour daal dina ciy ŋàññ taxawaayu waa parti bii di Pastef si li ni mel kii di Pape Malick Ndour ne ginnaaw ba waa Cour suprême jëlee ndogal daal di dàq requête bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias dugaloon biir Cour suprême ne dégguñ kenn ku daal di nekk ci opposition bi ku daal di saaga wala mu daal di ŋàññ yoonu réewu Sénégal ne tamit kenn déggul parti au pouvoir te muy parti bii di Pastef ñu daal di ŋàññ wala ñu daal di saaga yoonu réewu Sénégal waaye ne nag lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne Cour suprême dafa jëloon akub ndogal daal di dëggal requête bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias daal di dugal foofee te mu daal di koy teg ci yoon ne kon lu leer ba am moom mooy que ne dinañ daal di dégg waa parti bii di Pastef di parti au pouvoir génn daal di amal ay ŋàññ génn daal di amal ay saaga jëmale ko ci ndogal li nga xam ne moom la waa Cour suprême daal di jël. nee nag taxawaayu waa parti bii di Pastef di parti au pouvoir jëmale ko ci yoonu réewu Sénégal moom mooy justice à deux vitesses daal dinay am bu fekkee ne dañaa daal di condamné wala ñu daal di jox akub décision bu défavorable ku bàyyeekoo ci parti bii di Pastef mais waa parti bii di Pastef ay buur lañ daal di jàppee seen bopp ndax ñoom dañoo daal di jàpp que ne même buñ amalee naka sudut noonu yoonu réewu Sénégal da leen a daal di war a jox dëgg kut ko kut. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.